salaamaaleykum les amis internautes seen mbokk la Diaz Pro waaye ku ne gis na nag kaawu boss bi ni mu demee ñëpp moom la ñuy coow waaye ku ci nekk rek ak jàngat bi nga am man nag jàngat bi ma am mooy yow da nga am soxna su feebar mu war a fajoo ci ba bitim réew sénégalais yi seen yërmande xëj na ñu dajaleel la wala boog ñu toppootal la ba nga am visa bu war a tax sa jabar dem faju ci sama gis-gis man mooy que sa jabar nga waroon teg ci ay loxo yu leer ñàkkul nga xam ay connaissance bitim réew wala nga xam ay nit bitim réew du ñàkk loolu nga teg sa soxna ci fu leer mu dem donte ñu bëri ni ñu koy gisee mooy dañu jàpp ne yow da nga bëggoon a tukki wala da nga bëggoon a dem ànd ak sa soxna donte sa soxna la war nga mën a dem ànd ak moom am nga ci droit waaye nag su ma sañoon li gënoon rafet bokk mooy yow nga jël sa soxna teg ko ci condition yu leer sa soxna dem faju jeeg jàmm dellusi parce que bëri na ña nga xamante ne dañuy utal malade visa mayun ko ñu may malade bi dañuy jël malade bi teg ko ci ay conditions yu leer ba malade bi dem donte loolu moo gën a rafet parce que tamit loolu la Sénégalais yi di gis que ne yow faj sa soxna rek moo la taxoon a jóg njàngat boobu laa ci am te yàgg naa nekk bitim réew ay nit di ma jox ay malade ma leen koy doxal ci tànku jàmm ba dellusiwaat leen ko ci biir réew mi te du am benn jafe-jafe am na ñu nekk biir Sénégal di ay moodu di ay faatu ñu baax ñi nga xamante ne boo leen yóbbantee malade dina leen ko tegal ci condition yu leer bu fekkoon ne visa bi faju rek moo tax mu jóg c'est très important nañ ci bàyyi xel parfois sa soxna comme moom la da ngay am kóolute ci moom ba pare da ngay am confiance ci moom ba pare fexeel ba am relation bitim réew ba dara bu la dalatee yu mel nii nga am sa soxna foo ko teg ci ay conditions yu leer ba mu dem am fa jàmm dellusiwaat te sa xel du ñaaw c'est très important nañ ci bàyyi xel et puis sunu soxna yi nañ leen respecté te wóolu leen te yéene leen li ñu am c'est très important waaye du lu nekk rek ñu bugg cee dugal suñuy loxo wala buñ ciy dugalee suñuy loxo bu yàggee nit ñi dañuy sikk wasalaam. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.